asalaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi siraan Xarala tey suñu tutoriel lañ leen si bëgg woon naka ngay def ba router sa téléphone. route boo ko déggee mooy yow sa téléphone ni nga ko bëgg a jëfandikoo rek da nga koy jëfandikoo maanaam boo bëggee installer benn application bu la neex da nga koy mën a installer ndax xam na application yoo xamante ni boo routerwul sa téléphone mënoo ko installer. beneen bi tamit mooy sa téléphone tamit day gën a gaaw maanaam mën nga ko def ba sa téléphone day gaaw trop. bis topp tamit mooy route mën na la may nga am application yoo xamante ni da ngay décoder wifi maanaam da ngay gis benn wifi boo xamante ni dafa am code nga daal siy dugg gratuit voilà. mais nag am na yenn risque yu ndaw mooy sa téléphone kenn dootu ko garanti maanaam ki nga xamante ni moo la jaayoon téléphone bi léegi kooku dootu ko garanti waaw. wala tamit boo ko routee te route bi nga ko def baaxul sa téléphone mën na jekk ba si yàgg muy fay wala dara voilà. loolu nag lu tax ñu ñëw si vidéo bi tey mooy dafa am kenn koo xamante ni ci ñiy suivre Xarala la moom moo laajoon question bi yaakaar naa turam mi ngi tudd Ousmane Ba mi ngi nii mu ni ma dañoo bëggoon nga waxal ñu si benn vidéo boo xamante ni ci route lay wax voilà loolu taxoon. léegi route naka lañ koy defee pour router sa téléphone am nga ñetti yoon yoo xam mën nga fa jaar bis njëkk mooy nga télécharger benn application bu ñu naan Odin ngay télécharger daal koy brancher sa ordinateur pour daal koy mën a router. beneen bis topp tamit mën nga ko def mode recovery ak TWRP. bu mujj bi mooy bi nga xamante ni moom la ñuy def ndax yaakaar naa ñu bëri yoruñu ordinateur moo tax boobu la ñuy def mooy da ngay télécharger application bu ñu naan one click route wala nga télécharger King Route wala Kingo Route wala application yi mel noonu. léegi ñun bi ñuy télécharger tey mi ngi tudd Kingo Route pour nga télécharger ko da ngay dugg site bi fi ñuy bind kingoapp.com dinaa leen defal lien bi ci description bi maanaam ci suufa suuf. boo duggee site bi da ngay cliquer fi ngay télécharger moo nekk nii am na fu ñu def fii gis nga moo nekk nii download for léegi foofu ngay bës rek boo bësee mi ngi nii boo bësee mu télécharger wu. léegi bu télécharger woo fan lay nekk sa fichier yi fi ñuy nekk boo duggee foofu nga bës fii nii boo bësee da nga koy installer mi ngi nii léegi ñu xaar installation bi jàll. léegi installation bi day xaw a jël tout le temps waaye léegi mu jàll. waaw di leen wax tamit képp koo xamante ni am nga application boo xamante ni bëgg nga ñu daal la si ñëwal wala benn thème tamit mën nga ko laaj. léegi boo paree boo installé ba pare nga bës ouvrir ñu xaar mu ñëw voilà mi ngi nii lii lay wax mu ne ma sama bos n'est pas routé moo nekk nii gis nga voilà. mais sama téléphone routé naa ko xoolal bu mu bës autorisé léegi bu dee yow ak li muy ñëw léegi bu nekkoon ni yow routé woo da ngay bës rek boo bësee nii lay def bu demee ba àgg 100% wax na sa téléphone routé na ko wala kenn routé wu ko. bu dee sa téléphone tamit jàllul mën nga ko def ci commentaire yi daal ñu koy yëgal bu ko defee ñu xool beneen solution boo xamante ni lañ lay indil. léegi ñu xaar mu nekk 100%. voilà ñëw na léegi xool léegi ma wan la léegi ma wan la ndax sama téléphone routé nañ ko wala routé wuñ ko. léegi da ngay télécharger application bu naan route check moo nekk nii boo duggee route check gis nga mi ngi nii dalay wax sa téléphone routé nañ ko wala routé wuñ ko mi ngi nii gis nga Grand Prime Plus is routed maanaam sa téléphone bi routé nañ ko. léegi bu ñu ko xasee routé rek application bu la neex da nga koy mën a télécharger ak tamit application yi wàccee ak téléphone bi sax bu la neexee mën nga leen supprimer comme application boo xam ne dafa wàcc ak téléphone bi bu la neexee mën nga ko supprimer sa téléphone comme par exemple ma wan la fii ci King Route bi boo duggee fii comme fii boo duggee. voilà gis nga yi mu wàccaale mi ngi nii bu la si neex mën nga koo supprimer voilà
mbokk yi doon seetaan xaral li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ne jariñu ngeen si bu baax di leen ñaan ngeen partagé ko ba beneen yoon ci yeneen tutoriel bu leen fàtt ni tamit mën nga laaj sa tutoriel bopp wala nga laaj benn vidéo boo xam da nga ko soxla ci numéro yi nga xamante ni def nañ ko fii ci suuf jërëjëf